dellu na kaso ñu taxaw seetlu nag indépendance justice dañ ko yàgg coow ci réew mi ndax firnde la ndax màndarga la mun nañ fi liim yeneen imam Alioune Ndao nguur gi sàkk woon xëy nañu téye ko waaye bañ demee ba ca cappaandaw gi dañ ko àtte setal ko mu ñibbi këram ndax yanu na maanaat bu ñu gisee démarche boobu ñuy continuer laam-laamee en tout cas ci boor bi wala ci boor bële indépendance de la justice ñu ma ko wax àttewaatuñu Luc Nicolaï prétexte bi rek la mooy xew-xew bu mujj boo xam ne ni ñuy wax amoon nañ ci jiixi jaaxa na mu mujjee tax ñu woo Babacar Ba moom it miin ngeen ko forum du justiciable donc àtte la yittewoo ak kuréel gi mu jiite ak yelleefu doomi aadama bokk na si ndax laaj bi ñu samp mën nañ ci indi tontu goo xam ni li ñu wax magistrat Sénégal magistrature libre nañ ci seen liggéey. waaw jërëjëf Der ci invitation bi ñooy profité rapidement di nuyu ñi nga xam ni ñoom laa bokkal plateau bi waaw laaj bi en fait dafa am solo parce que sànq maa ngi koy wax rek parfois ni ñuy génnee di critiquer li nga xam tey moom mooy justice bi. je pense que ni parfois aussi bu ñu gisee que ni justice bi dafa teg ay jéego yoo xam ni dafay mandargaal effectivement que ni quelque part am nañu ay magistrats yoo xam ni c'est des magistrats assis comme ni ñu koy waxee en fait c'est des magistrats debout autant pour moi ñoo xam ni dañuy garder li nga xam te moom mooy seen indépendance parce que li may faral di wax souvent mooy que ni foo mënti dem rek di nga gis ñoo xam ni peut-être dinañ xaw a perdre un peu ci seen indépendance parce que parfois dafay am ay pression te pression yooyu je pense que ni le plus souvent dañuy faral di dégg union des magistrats à travers leur communiqué ñuy dénoncer émission bi nga xamee ni exécutif bi daf koy def ci appareil judiciaire bi donc loolu c'est les magistrats ñoom ñoo koy wax ci ginnaaw également en 2017 gisoon nañ fi union des magistrats ñoom seen jëmi bopp ñu def benn colloque di waxtaanee li nga xamante ne mooy la question de l'indépendance de la justice donc pour la première fois dans l'histoire judiciaire du Sénégal ñu gis ay magistrats accepté toog di waxtaanee la question de l'indépendance de la justice donc loolu bu ñu koy waxtaanee c'est parce que xëy na indépendance de la justice bi de manière générale ñoo ngi koy lam-lamee mais de l'autre côté aussi parfois dañuy gis benn justice boo xam ne elle est forte benn justice boo xam ni elle est indépendante ci ay faits parce que fait yi wax nga ko léegi prétexte bi mooy affaire Luc Nicolaï parce que dafa am ñaari fait yoo xam ni dañ ko ci fësal bi njëkk mooy dañu gis que ni décision bi nga xamee ni tey la cour d'appel de Saint-Louis daf ko joxe woon bon mu demoon sax ba décerner benn mandat d'arrêt bon ñu gis que ni décision boobu dañ ko exécuter parce que question bi Sénégalais yi doon posé mooy comment se fait-il que cour d'appel bu Saint-Louis confirmer li nga xamee ne tey moom la cour d'appel bu Dakar di ko wax parce que boo xoolee procédure bi xam nga lit dañ ko njëkkoon condamné en première instance tribunal correctionnel bu Dakar tëjoon ko 5 ans dont 2 ans ferme bon 2 ans ferme yi mu tëddoon ci 14 mois alors que moom sax defoon na appel mais avant ñuy vider appel bi dañ gisoon que ni dafa amoon li ñuy wax benn libération conditionnelle oui mu nekk loo xam ne aussi xawoon na doy waar parce que libération conditionnelle aussi pour nga am ko dafa am ay condition bi njëkk bi gën a élémentaire mooy que ni il faudrait que acte bi jeex il faudrait que la condamnation soit vraiment définitive mais foofu mënuñu woon wax que ni la condamnation était définitive parce que moom defoon na appel alors bi mu defee appel aussi cour d'appel confirmer li nga xamante ni moom la tribunal bi waxoon mu defaat pourvoi en cassation mais foofu aussi ñu gis que ni Cour suprême dafa cassé woon décision cour d'appel renvoyé woon ko bu Saint-Louis parce que loolu mooy procédure bi mais Saint-Louis bi ñu àttee dañu gis que ni dañ gënoon sévéral li nga xam te moom mooy àtte bi dañ ko tëjoon 5 ans dont 1 an avec sursis ba pare décerner li ñuy wax un mandat d'arrêt 4 ans ferme donc 5 ans la mais 1 an yi muy sursis donc 4 ans ferme ak amende boo xam tolloon na ci ay 100 millions alors foofu li ci am solo mooy cour d'appel bu Saint-Louis dafa demandé woon à ce que ñu arrêté ko dafa décerné woon benn mandat d'arrêt léegi nag mandat d'arrêt boobu ñu gis que ni dafa xawoon yéex 2017 la 2017 pour ñu mën ko exécuter mais foofu quelque part aussi mën nañ comprendre parce que juge bi également bu xësee ba rendre décision décerné benn mandat d'arrêt
juge bi liggéeyam jeex na. maintenant nag parfois procédure bi c'est un peu administratif. greffier bi il faudrait que mu jël décision bi pour mën a dem ñu def formalité yi mu delloowaat ci juge bi mën ko signer juge bi jël ko jox ko procureur door ko jox gendarmerie moo tax parfois dañuy gis nit bu ñu décerner benn mandat d'arrêt mën na def ay 1 an 2 ans pour que ñu mën ko exécuter. donc mais foofu aussi li ci am solo mooy gis nañ que ni justice bi décision bi nga xamante joxe woon na ko topp nañ ko ba ci cappaandaw ba parce que justice il faudrait que ñu xam ni que dafay faral di am ñaari mbir yoo xam ne daf ci sukkandiku muy la confiance ñu fexe ba justiciable yi am confiance ci ñoom loolu mooy ëmb la question de l'indépendance de la justice et tout ça beneen bi aussi mooy que ni les décisions de justice dafa war a nekk ay décisions yoo xam ni dañ koy appliquer dans toute sa rigueur parce que mënuñu comprendre également justice ak travail liggéey bi ñu ci def yëpp. des fois dañuy gis que ni audience magistrat dañuy dem ba ay minuit 1h du matin nga rendre décision ñu am problème pour mën a appliquer li nga xam te moom mooy décision boobu. donc ñu gis que ni cette fois-ci au moins décision bi nga xamee ni tey wardoon na daanu na mujj nañ ko exécuter parce que dernière information yi ñu am mooy que ni li teg nañ ko loxo donc actuellement normalement war nañ ko yóbbu Saint-Louis. donc loolu aussi mu nekk loo xam ni comme ñun dañ doon taxaw parfois di dénoncer manque indépendance bi nga xam ne dañ ko gis ci justice bi parce que parfois dañuy gis que ni day am ay quelques rëq-rëq wala boog quelques démarches boo xam ni ñun mënuñu ko woon cautionner mais donc cette fois-ci bu ñu gisee que ni aussi justice bi moo ngi def liggéey boo xam ne am na solo je pense que ni c'est l'occasion quand même de saluer tout ça. Pape Djibril yow mi nga xam ni gouvernance ak yooyu moom. comme ñun ñëpp waaw fu la moo tax ñu topp yi sawar nga ci alors. comme ñun ñëpp ni ngay wax ban jàngat la ñu war a am ci. non man en fait. am naa chance ci suma métier ma doon dem di tribunal di assister. ay procès. waaye saa bu ñu xëyee ay pli la ñuy indi. teg di def par dossier ñu def liggéey bu am solo. liggéey bu bari c'est-à-dire affaire indépendance justice ak yooyu c'est quand il s'agit d'un gros bonnet. d'habitude foofu la ñu am problème. wala quand il s'agit bu fekkee ne nit koo xamante ni la xëy na ci bëtu nit ñi téye nañ ko ñu ne par exemple cocaïne bi génn waaye xamuñu ku ko jël wala ñu ne par exemple Amadou Wuri Diallo xëy nañ ñu bàyyi ko. ñu ne xamuñu ku ko bàyyi. mais donte bàyyi nañ ko nga baal ma cas boobu nga cité. il faut dire que condamné nañ ko. par contumace la ñuy wax mais ba pare ñu xëy génne ko kenn xamul ci yenn condition lañ ko génnee ak li mu def ni mu rëyee ci am réew donc yooyu mooy cas yi nga xamante ni xëy na su amee dinañ interroger mbir mi fan la nekk des fois dañuy wax immixtion exécutive mais pour man am na yeneen ñaari immixtion yu gën a dangereuse c'est l'économique c'est le pouvoir religieux souvent yooyu yëpp dafay nekk ay problème mooy pression yi nga xamante ni xëy na dina am souvent ci benn dossier ba nit ñi am ci njàqare mais encore une fois dafay poser benn problème mooy l'opportunité des poursuites et c'est là où l'attitude du procureur est intéressante mooy moom ci taxawaayam daf cee war a am taxawaay boo xamante ni aussi jàngale daf ci am une posture boo xamante ni day am une dimension pédagogique mooy jàngale mbir mi xew na nan lañ ciy jàngalee ba mbir yu mel ni dootu fi xew ba ñi xamul ndax fii problème bi ñu am aussi mooy bu ñu voté loi ne juróomi fan ci biir capitale ñetti fan ci biir capitale bi juróomi fan ci biir réew mi ñu ne léegi nul n'est censé ignorer la loi encore une fois li ma lay wax ne expérience bi ma am aussi booy demee tribunal da ngay gis ne ñu bari ñàkk xam yoon moo tax ñuy daanu ci ay mbir donc le ministère de la justice aussi dafa am obligation fexe ba citoyen bi fu mu mën di nekk ci domaine am la cay yoon mu xam ko liggéey boobu aussi je pense que ne ñoom il faut que ñu góorgóorlu ci vulgariser siiwal bi gën a am solo parce que bu fekkee ne ci schéma classique yi leen loi tënk rek la ci lañ bëgg a siiwale dafay poser problème donc beneen problème bi nga xamante ni am naa ko par rapport à la justice c'est le dédommagement des préjudices xam naa Babacar dina si ñëwaat dañuy jël par exemple imam Aliou Ndao téye ko ay fan yu dul jeex wala ay weer yu dul jeex mais sëriñ bi ba ci cëppaandaw ga ñu ne la defoo dara mais léegi dédommage nan lañ lay dédommager préjudice boobu loolu ñu la teg lan moo ci ki nga xamante ni daf la téye woon retourné ne juum na te bu juumul woon ci kaso bi ngay nekk kooku lan lañ la war a dédommager bu ñu ñëwee ci dédommagement bi après on parle là de la réinsertion aussi loo xamante ni aussi nguur daf ci war a veiller bu baax taxaw ci la réinsertion boo ci jógee aussi nga ñëw si comment aujourd'hui la justice nag
parce que réew yu ñuy tabax la wax nga léegi waxu gouvernance suñu justice tey nan lay accompagner suñu processus de développement bi nga xamante ni ci lañ toll nan lay def ba nit ñi par exemple li le directeur des bourses dénoncé wala par exemple li rapport yi di génne wala yooyu foofu la ñuy gën a xaar justice mais cas Luc Nicolaï bi milliers de cas ñoo nekk actuellement ci wàllu justice ñu koy traiter de la façon la plus banale di rendre justice te coow du jib comprendre nga donc je pense que ne il faut que ñu comprendre que ne justice ñoo ngi def liggéey bu am solo mais quand il s'agit d'un gros bonnet coow li day jub te doo xam lan moo tax banalité bi mu souligné Papis moo ñuy dellu si ci li mu wax c'est quand il s'agit d'un homme politique célèbre wala ni mu wax gros bonnet entre guillemets la ñuy teg ci table bi problème mu indépendance de la justice. waaw xam nga wax bi dafay dugalante encore tuuti ak bi ñu demee sànq ci l'histoire des activistes et tout. Il faut pas qu'on fasse benn nuance entre indépendance justice ak ay erreurs judiciaires xam nga parfois dafay am parce que soo xoolee par exemple en un an aux États-Unis ma gis ñaari cas kenn ki ñoom ñoo ñëpp ñu à perpétuité mooy seen ñuy dund kenn ki après 20 ans d'incarcération ñu génnee ko la justice a compris que dañoo juum ñu libéré ko kenn ki 30 ans mais cas de figure ñun suñu cas au Sénégal on parlera toujours d'indépendance de la justice parce que elle ne peut pas dans notre organisation être à la limite libre bu ma jëlee exemple concret tey jii kii jiite réew mi tey président Macky Sall ak ñi mu doon àndal bi ñuy campagne di xeex nguuru Abdoulaye Wade argument yi ñu yoroon sur la justice moom la Abdoulaye Wade yoroon quand Diouf était là ça veut dire que dañ koy récuser ils sont pas d'accord sur l'organisation judiciaire parce que day permettre à l'exécutif mu am des instruments des leviers pour s'attaquer à qui il veut presque comme il veut dañ koy promouvoir ba mu taxaw mais une fois dans les choses dañ koy la lañ changé on n'a rien changé c'est le système qui est ainsi fait juge ay nit lañu ils peuvent faire des erreurs ils sont également susceptibles de ne pas être bons wala prendre des décisions wala avoir le courage d'être indépendant indépendance nit moo koy may boppam si li ngay exercer bu fekkee tamit da ngay jëlaat ni Thomas Sankara waxoon l'esclave s'il accepte d'être esclave on ne s'appuiera pas sur son sort c'est la lutte libère question de choix la les textes sont là en tout cas texte Sénégal yi yu si bëri mën na permettre ku nekk mu def li nga xamante ni lii mën dëppoo ak charte bi mun naa yëg c'est des considérations yoo xamante du si mën a dugg kenn du si mën a dugg ce qui est évident mooy il y a des impairs yoo xamante ne forcément il faut ñu changer waat ko j'ai échangé avec ay spécialistes du droit des techniciens du droit ñu lay wax ne par exemple problématique bu ministre de la justice ñenn ñi ne c'est pas pertinent et c'est pas des ignorants qui le disent c'est des spécialistes du droit qui soutiennent que par exemple ministre de la justice amul sans raison d'être d'autres ni la am na mais lan lañ ciy jël c'est autant de questions yoo xamante ne mais pour moi ce sont les juristes qui doivent régler ce problème booba Pape Djibril a évoqué deux yoo xam ni ñooy gën a gàllankoor ci gis-gis